asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission tey nag dañ leen di indil benn recette boo xamante ni dañuy daal di dem ba côté ay Algérie Tunisie façon yooyu noonu donc daal di ñëw présenter leen benn recette bi nag ñu ngi koy wax xam naa ni maa ngi koy prononcer noo xamante ni tey rek laay xam mu titli waxuma titli ñaar yooyu daal benn la si niñ koy prononcer mais moom la ñuy defar dafay nekk nag benn genre ceeb boo xam ni c'est fait à base de langue d'oiseau moom la ñuy wax orzo si ñun donc mu nekk genre pâte la boo xam ne day mel ni ceeb gisoon ngeen ko ma musoon ko mélanger fii ak benn ñankatang comme genre pilaf donc moom lañ koy defee ku nekk nag lu la neex nga koy booleel wala bu la neexee nga def ko version végétarienne mais ñun tey dañ koy boolee ak ginaar donc façon bi nga xam ne dafa am sauce tomate la ñuy def tey am na boo xam ne amul sauce tomate donc mu nekk ci seen plat national donc moo nekk ni léegi dañuy daal di ñëw def ginaar daal di yore orzo bi muy kii bi langue d'oiseau bi ñu wax noonu muy pâte bi ñu daal di def aussi suñu ay légumes tey jii quelque rek laa tànn mu nekk courgette ak poivron ak aussi tuuti kaani salade bi nga xam ne dañ koy tëmbal ak carotte dinañ soxla aussi soble dinañ soxla suñu ay épices donc sel poivre ak suñu mélange d'épices bi dinañ soxla toujours ci épices yi rek mu nekk curcuma mooy bu jaune bi ñu daal di soxla cannelle ngeen gis ko mooy bu marron foncé bi ñu daal di soxla aussi cumin mu nekk bu xaw a marron clair bi noonu comme genre vert noonu dinañ soxla tamit tomate njamb donc soo amee bu nga xam ne dafa nekk ci pot bi xayrun sinon man dama amoon bu ma defaroon fii daal di koy desal donc moom laay utiliser dinaa soxla aussi tomate loqati mu nekk tomato paste muy concentré bi moom laay soxla fii dinaa soxla tuuti pois chiche moo nekk nii boo amee bi nga xam ne bu bees bi la nga xam ne da nga koy xooj veille bi wala 1 heure nga xooj ko ak ndox bu tàng bàyyi ko 1 heure de temps bu ko defee mu nooy man awma temps boobu yëpp dama ko fàtte woon xooj moo tax may jël pot bi mais boo jëlee beneen bi mooy dàqati sax far dinañ soxla aussi beurre wala diw ñor man diw ñor laay utiliser comme buñ fi defaroon bi rek dinañ soxla aussi tuuti diw rek pour kaas lekk bi donc sans plus tarder duñ def rek lu dul ànd ak yéen ci waañ wi bismillah voilà pour ginaar bi ngeen gis fii ñu daal di defar suñu marinade classique bi nga xam ne moom la ñuy def toujours rek moom la ñu def ci ginaar bi donc dañuy daal di ñëw rek commencer directement daal di koy sauter légèrement ci kii bi ci gaz bi bu ma paree man su la neexee nga dugal ko ci four bi walla ci barbecue bi maa ngi xool ban laa ciy def mais xam naa ne boo moytuwul ci biir four bi laa koy def parce que ngelaw bi dafa xaw a bari torop ci biti te mu fay sama gaz bi donc ñu daal di ànd ak yéen ci gaz bi comme ça wan leen ni ñuy commencer togg bi moom dafay nar a gaaw incha allah. voilà gis ngeen dama teg sama cin muy tàng nga xam ni su ma ñëwee def ci kii bi beurre bi wala diw ñor muy beurre clarifié bismillah day daal di seey donc lii laa leen doon wax ci beurre clarifié moom dafa ñemee température bu tàng boo ko comparé ak beneen beurre bi bu doon moom la il faut nga def ci diw sinon rek dafay xëm dafay daal di lakk daal mu nekk lu weex voilà donc damay ñëw rek dugal ci ginaar bi duma sax xaar muy tàng ak yooyu parce que cin bi tàng na ba pare ma dugal ci ginaar yi incha allah voilà bismillah jarul muy doore fii voilà li ngay gis fii oignon bi laa jël ma dagg ko daal di koy def ci biir defuma ci benn légume ni rien dama ko bëgg a fejet rek mu sew su la neexee nga daal di koy dagg yu sew mais man dama ko bëgg a def pour mu gaaw nga xam ne dama koy pulser kese du mokk incha allah bismillah voilà gis ngeen donc léegi dañuy def suñu oignons yi bismillah
ñu daal di koy ñëw def suñu tomate concentré donc jarul muy bari 2 cuillères rek à soupe baax na. daal di def suñu crushed tomato woo tomato sauce bu la si neex rek nga def ko moom mooy suñu tomate loqati bi tomate njamb bi voilà. dañuy bàyyi nii tuuti ba mu dog rek après quelque chose comme ay 5 minutes rek après ñu daal di njuluk incha allah mais avant ñuy njuluk dañ def aussi suñu laaj mu nekk aay bi nga xam ne dañ ko mélangé ak poivre bi sànq dama ko fàtte woon incha allah. voilà ñu def suñu épices yi curcuma cannelle cumin ak tuuti tamit ci suñu kii bi feuille de laurier yi bismillah. ñu jël suñu mélange d'épices bi aussi def ci bismillah. voilà ñu daal di njuluk bismillah. ñu daal di jël tuuti sel bismillah ak tuuti poivre noir voilà. léegi nag dañuy dem dagg suñu légumes yi xolli ko après daal di koy tëmbal fii incha allah bismillah. voilà dañuy ñëw dem commencer defar orzo bi nag da ngeen di bàyyi xel comme ni ma toggee woon daanaka bi ñuy defar ceebu yàpp vermicelle bi comme noonu rek mais à la seule différence que ni tey orzo bi dama koy tay ba pare avant ma koy togg donc dama koy tay ba pare su la neexee avant nga koy tay nii nga daal di koy sauté tuuti ci gaz bi def ci tuuti diw sauté ko ba mu commencé jël couleur nii rek après nga daal di koy teggi door ko tay walla nga sóor ko directement mais man je trouve que soo ko sóoree directement avant nga koy tay dafay xaw a pâteux quoi dafay mel ni comme pâte vraiment au lieu de comme ceeb bi nga xam ne moom la ñu bëgg mu ndirool nga xam ne day mel ni ceeb donc ñu daal di ñëw dañ koy daal di kaas rek moom incha allah bu ko defee ñu daal di mën a jublu ci orzo bi donc dinaa leen wax tuuti rek quelques bienfaits ci orzo boo ko xoolee comme toute pâte rek dafa am glucide lu bari muy carbohydrate dafa bari te bu ñu waxee carbohydrate bu bari ça veut dire énergie donc day jox nit ki cawarte par exemple athlètes yi wala bu fekkee da nga am xale boo xam ni nanguwul lekk ak yooyu xam nga xale yi ñoom ñëpp a bëgg pâte donc lii benn kii la solution bu bien boo xamante ne mun nga ko def dina leen dimbali aussi pour lekk nutrition yu bare sans pour autant ñuy nekk ngay xeex ak ñoom ci biir kër gi donc bu loolu weesoo dinañu wax ni aussi moom am na li ñuy wax manganèse donc nga xamante ni dafa baax ci suñu wérgu yaram mu am aussi li nga xamante ni comme li ma leen wax sànq rek moom la ñuy wax ni maanaam kii carbohydrate donc moom moo nekk am na fibre tamit donc amul sucre par rapport ak ceeb comme nuy suukar ceeb gën ko bëree suukar moom bëriwul sucre noonu mais nag nekkul loo xam ne gluten free la ñi nga xam ni dañuy daw gluten moom duñ ko mun a utiliser quoi duñ ko mun a utiliser parce que moom liñ koy defaree c'est fait à base de mun naa ne farine ak des fois ñu jël farine de blé bi aussi defaree ko donc ñaar yooyu mu ngi nii bii la ñuy gën a gis nga xamante ni farine la nga xam ne dañ siy boole waale tuuti semoule mais day am farine donc mënuma ko classer comme si yi nga xamante ni gluten free yi la donc mu ngi noonu nga xamante ni nag mun nañ ko ki nga xam ni moom bëgg na ko di introduire man par exemple ku mel ni man dinaa ko lekk mais du nekk loo xam ne dama koy lekk tout le temps déedéet damay limiter li may lekk daal si orzo moo tax ngeen gis ma def légumes yu bare donc quelques bienfaits ci orzo mu ngi noonu pour ki nga xam ne intéressé na ko donc ñu daal di ñëw kaas rek bu ko defee nag ñu daal di commencer incha allah voilà tuuti rek laay jël daal di koy kaas bismillah juste ba mu leer ma ni lépp imprégné wu na bu baax ci biir diw bi voilà gis nga nii léegi nag ñu daal di koy yóbbu dem tay ko nag fële gis nga nu muy meree comme ceeb ñu daal di koy jël dem tay ko ci kaw gaz bi maa ngi tay def baxal foofu ndox voilà gis nga dama doon baxal fii nen pour décoration bi ci kii bi ceeb bi su paree voilà
léegi nag ñu ñëw tey suñu paree après dañ koy sóor donc dañ koy bàyyi nii ba mu suus bu suusee ñu def ci ndox kaas ko ak ndox ci biir man duma ko fas yéenewu ma ko teggi donc ci kaw kii bi rek laa koy couscousier bi rek laay defee lépp ba nga xam ne pare na incha allah donc bu commencé suus rek ñu def ci ndox daal di ñëw yeggale incha allah. voilà gis nga pour tay bi moom dafay yomb boo ko tegee nii ba mu commencé suus comme li ma leen waxoon sànq rek ci laay commencé nag léegi di ci wis ndox donc damay ibbi nii gis nga donc mu ngi nii léegi damay daal di jël ndox rek bismillah def ko ci kawam nii kopp ndox rek laay jël kaas ko carrément voilà daal di ubaat bàyyiwaat ko mu def ba suus bi yoon su ma ñëwaatee dinaa ko ëlbati tuuti rek ci biir après defaat ci ndox donc dinaa ko def quelque chose comme 2 à 3 fois ça dépend rek naka lay gaaw a ñoree incha allah comme bii bu dijj bi la donc dinañu mun a dina xaw a jël tuuti temps. voilà gis ngeen fii dañuy daal di seppi rek kii yi légumes yi comme ça duñu tas bismillah. voilà donc mi ngi nii léegi kii bi rek la ñuy ñëw seppi incha allah daal di koy dem dugal ci four bi bu ko defee muy commencer di def ay affaire am bu baax a baax di ñor foofu doore tuuti lañ bëgg parce que daanaka booy xool ñor na fii donc lañu bëgg rek mu doore léegi dañ koy bàyyi ci biir sauce bi ndax mu xet bi gën ci kii cafka gi gën ci dugg bu ko defee le temps ñuy xaar suñu pâte bi di pare incha allah nga xam ne dinañ ci mën a ñëwaat encore. voilà gis nga ubbi naa ko gis nga mi ngi commencer jël forme bu baax a baax donc damay ñëwaat rek wisaat ci ndox bi su la neexee mën nga ko teggi par exemple daal di koy def ci benn récipient def ci kopp ndox bi nii bàyyi ko moom mu naan ko ba ne xuus après nga door ko ñëwaat tey mais man tey jii nii rek laa ko bëgg a def ba mu ñor incha allah. voilà bi mooy suñu deuxième bi. voilà gis nga damay daal di def tuuti rek kii bi pois chiche bi fii pour nga xamante ni dina dugg tuuti ci kiyam bi goût bi dina ci dugg nga xamante ni après dañuy am luñ ciy seppi tuuti rek incha allah pour nga xamante ni ci décoration bi lay nekk donc boo paree da nga koy rincer bu baax donc pour ñu ñëw tuuti rek ci bienfait wu pois chiche moom chaque fois ma wax leen ko dafa baax ci wér-gu-yaram donc source bu baax la pour affaire protéines yi nga xamante ni à base de li nga xam ne ci plante lay jóge luy sax donc moom dafa am protéine bu bare et puis baax na ci li ñuy wax cardiovasculaire maanaam ci suñu wér-gu-yaramu xol yeeg yooyu dinañu dimbali bu baax te aussi même ci côté sucre bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu yaram muy glycémie bi dina dimbali waate donc les diabétiques ñoom dina leen arranger bu baax parce que du nekk di yéegal ak a wàccee sa taux de glycémie bi saa boo ko lekkee ngeen xam ne am na fer maanaam te bu ñu waxee fer rek mooy maanaam dina la téye lu yàgg boo ko lekkee donc moom mu ngi noonu pour ki nga xamante ni par exemple dafa bëgg am contrôle ci li muy lekk nga xam ne soo tiimee lekk doo lekk lu bari moom day am tendance di la defal loolu parce que li muy feesal sa biir moo tax soo ci lekkee yow doo am tendance di li ñuy wax lekk lu bare donc loolu tamit lu jara bàyyi xel la am na manganèse am na ay protéine comme ni ma ko waxee sànq rek am na aussi fibre moom mooy fibre donc mu ngi noonu loolu yëpp mu ngi ci biir petit pois chiche voilà donc ñu daal di ñëw aussi daal di pousse noonu xuus tuuti jàll xool suñu kii bi orzo bi voilà muy pat bi parce que fi mu nekk nii pare na dañ koy daal di teggi rek incha allah. voilà gis ngeen nii damay daal di jël rek suñu diw ñor bi daal di ko siy def moom moo ma koy parce que gis ngeen defuñu woon diw bu bari ci togg bi nii rien parce que lii lañ ci doon sóoraale aussi. voilà lii daf may permettre rek que ni mu waay sama kudd bi ndekete fii la dagg wadd maa ngi koy wër fu ne gis nga daf ñuy permettre mu bañ a coller. gis nga étape bi c'est optionnel su fekkee da ngay dem sóori directement rek mun nga ko def mais nii boo ko defee rek gis nga macha allah léegi nag ñu dem seppi ndawal gi
daal di koy dugal ci suñu four daal di sóor directement. voilà gis nga léegi damay daal di ñëw seppi ndawal li comme ni ma leen wax sànq rek. bismillah gis nga dañuy dindi tuuti rek léegi su ko defee ñu daal di ñëw xool suñu ay assaisonnement. donc dinaa dolliwaat tuuti ci sama mélange d'épices bi def un peu de sel parce que bu ngeen di xool orzo bi def ma ci woon xorom wala ci ndox bi kaasewu ma ko ak xorom donc mu ngi nii léegi nag ñu daal di ñëw sóor comme ni ñuy sóoree ceeb rek incha allah. voilà gis nga ki nga xam ne amul orzo su amee accès ci bulgur mooy bulgur wheat mun na ko def même chose la aussi mun nga def même étape yi yëpp après moom tamit daal di koy sóor. voilà gis nga dañ koy sóor rek comme ceeb tey jii su fekkoon ni par exemple ki nga xam ni moom tayu ko woon li muy def mooy dafay daal di dolli beaucoup plus d'eau bu ko defee ndox boobu ñoral ko mais man dama koy traiter comme si ceeb bu bëggul ndox instant bi voilà gis nga nii rek ñu daal di koy upp ràpp nag léegi bàyyi ko quelque chose comme ay 5 à 10 minutes bu demee ba ndox bi yëpp ngeer nga xamante ni weseng na après ñu daal di koy yàq incha allah en attendant nag loolu di am dañuy dem commencer lakk suñu ginaar gi def ko ci four bi di ko lakk comme ça nga xamante ni dina ko dooreel sinon ku amul four wala bëggoo def ci four mun nga ko saafaat encore pour mu dooreel ko ba man ci four bi laa koy def. kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde seen émission mi ngi nii mu nekkoon titre bi nga xamante ni moom lañ leen defaloon tey mu nekk un plat algérien tunisien itam dañ siy laal tuuti donc mu ngi nii ñu indiloon leen nga xam ni version bu am tomate bi la ñu def am na version boo xamante ni comme niñ koy toggee nii rek mais sans sauce tomate lay am du am tomate concentré bi sax du moins loolu laa bëgg a wax donc moom la ñuy def nga xam ni lu la neex nga koy booleel tey ñu boole woon ko ak ginaar nga xam ne suñu ginaar bi dañ ko dugaloon ci four bi nga xam ni moom moo ñu ko dooreel nii di leen wax ni nag tey émission bi moom maa ngi koy jox képp ku nga xam ni rek yow yaay safoo bernde plus précisément les grandes dames de chez Bilo d'abord ñoom laay njëkk a jox affaire yi comme toujours rek daal di koy jox suñu sister ku ñuy wax Mariem Diop ñu ngi ko koy jox di ko jox aussi AS di ko jox Aïta defe naa Aïta am na solo bari voilà macha allah tur bi moom sa turu YouTube bi neex na ñu ngi ko koy jox di ko jox aussi Sista Kumba Wade di ko jox Mbène Jong di ko jox Aïda Sarr di ko jox Bintu Sène ak Oumou Ba Binta Ba Diagne sama rakk maa ngi ko koy jox aussi fële ci France di ko jox aussi Mayna Sidibé di ko jox aussi Aïda Ly ak Sombi Lebu waaw moom nee na loolu daal moo nekk ci turu kiyam bi YouTube bi Sombi Lebu donc mi ngi noonu tey ñoom lañ ko jox et puis ci biir grande dame yi nag ma daal di ci tànn quelque rek ku mel ni ku ñuy wax sama doomu baay soxna Jati maa ngi la koy jox di ko jox aussi Sister Laboudou ne ko essayer ko Sister Elisabeth aussi maa ngi ko koy jox pour mu essayer ko ak tamit Sister Khadikan donc tey jii ñoom la ñu jox ci grande dame yi di leen wax ni essayer leen ko neex na loolu macha allah et puis dafay nekk tuuti benn changement tuuti ki nga xam ni moom pat neex na ko lii dina ko neex trop parce que dafay xaw a amaale tuuti goût bi tuuti rek mais loolu mooy kii bi mooy beauté bi yëpp di leen wax ni bu leen fàtte partager vidéo yi di ko aimer mais aussi bu fekkee am na kuy seetaan te abonné wul bu mu fàtte abonné te bu abonné mu appuyer ci cloche bi comme ça à chaque fois ñu dugal dara mu mun ko notifier di leen wax ñu ngi gis seeni commentaire di leen jaajëfal ak aussi recette yi ngeen ñuy yóndee macha allah compilation bi moom léegi mu pare incha allah bu ko defee ku nekk mun ci gis boppam di leen jox dig daje ba beneen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah